asalaamaaleykum sama waa internet bi ñu ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen xamal ni ñu ngi jégalu bu baax a baax jégalu bu baax a baax jégalu bu wër si lañ gëj a dugal vidéo mais lu ko waraloon nag mooy dañoo demoon rek wuti yi xam-xam ci mag ñi ci ñu jàng ñi maanaam boo gisee lu ñu def loolu tamit dañuy bañ lu ñu fiy joxe rek di gàllankoor nit wala muy lor nit ñun juguñu pour loolu. moo tax lépp lu ñu fi wax rek boo ko xoolee bu baax boo ko laaj say maam bu baax dinañ la wax ne loolu dëgg la xam-xam sorewul xam rek instant bii nii fi ñu toll nii ñu bëri amatuñu temps di wax ak seen njaboot yeeg naan ne ñun lii mooy doon aar lee mooy doon aar ndax léegi képp koo gis léegi mu ngi si ay yiteewam mais ñun ndax seen yiteem moo tax ñu nekk fii tey incha allah rabi nañuy wax benn secret bu am solo am solo am solo. secret bi nga xamante ni kenn waru koo bañ a dégg kenn waru koo bañ a mën ñëpp a ko mën te lu yomb la lu yomba def la te boo ko defee incha allahu rabi di nga si gis njëriñ bu baax a baax a baax a baax loolu moom maa leen ko wax moom. parce que si ay borom xam-xam yu mag a mag lañ ko jëlee bëggoon nañ sax tudd seen tur waaye ñoom ñoo ko bëggul parce que ñoom nekk nañ fi. kenn déggu leen si dara kenn mosu leen dégg si dara kon tey bi ñëw rek di joxe seen tur noonu. waaw secret bi nag lenn la te ñëpp ko mën ku ko jéem rek di nga si gis réussite incha allahu rabi dangay root siwo bi ngay sangu bala ngaa sangu nga koy def balaa ndox mi di laal sa yaram nga koy def siwo bi ngay sangoo ngay dugal si douche bi ba pare après nga jël sa loxo ndeyjoor quoi loxo ndeyjoor yaakaar naa nag mooy sa loxo droite léegi foofu ngay loxo droite bi ngay jël nga tànk ci sa ndox bi nga galax di nga wax si sa loxo bi nga tànk ndox bi na ma yàlla musal si noonu ñetti yoon nga galax di ko ndox boobu noonu mais doo ko tulli si douche ba de danga ko tulliwaat si biir siwo bi nga defaat noonu ba ñetti yoon saa soo defee rek saa soo galax di ko rek nga sax di ko si biir siwo bi ba bu ñetti yoon nga doog nag tàmbale sa sangu nag waaw moo xam nag dangay noo sangoo baax na boo gisee ñu joxe loolu nag pexem noonu moo doy waar nit di nga toog yaakaar ne kenn lijjantiwu la fekk ñëpp teg nañ la bët te loolu moom mënul deñ noonu moom kenn mënu ko dindi kenn mënu ko daw aussi parce que même say mbokk sax mën nañ doon say noonu même ñi nga bokk gaale mën nañ doon say noonu moo tax it fagaru si dasee baax a baax dasee wóor. waaw loolu nag lañ leen indiloon tey jii nii di bëgg nag di leen ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi nii ngeen di tas vidéo yi parce que nga xam dara mu jëriñ la war nga ko mën a tas war nga ko mën a jox sa mbokk tamit mu jëriñoo si parce que tamit noonu ci boppam moo doy waar dafa doy waar trop billaahi noonu dafa doy waar liggéey bi ñu def nii rek waaw dafa métti na trop parce que sa temps yëpp lay jël ñu ngi ne nii di nga war a liggéey mais damay liggéey ba heure bi nii moo wàccee ñëw jublu si liggéey bi pour rek xam-xam bi mu am partagé ko ak yéen xam-xam bi ma jëlee feneen partagé ko ak yéen moo tax da ngeen war a abonné ngeen partagé ko aussi. waaw di leen wax ne nag ñun yéen lañ fi nekkal képp ku am laaj képp ku jaaxle si benn affaire rek na ko bind si commentaire yi wala képp ku njëriñoo si vidéo bi rek na ko bind si commentaire yi ñu xam ne kon suñu liggéey mi ngi jëm kanam képp ku am laaj tamit si say mbir nañu ko